Yo ma ko xam nga fuma jëm laaj na ko dama bëgg nga déglu mu bu baax li lu mu doon la wax xamoo li lu mu doon waaw ba dag may wér sëñ bi ku xamul bour dé na ñu la bour say na ah ba ci nga di ma joxal man bima nekké xalé ba li yow lañ ma jox nga yor ma ba bo né sëñ bi do wor ma léw ñaata ordonnance la leen dil ñaata fièvre la la won na la sëñ bi dama fièvre mënuma wor nga né da ngay wor fat force mom muñ xal luma neex ak luma nak rek boole ko muñ di wor ké ñew ci kër gi barki dembo ndjay nga may ko opportunité muy lek ah sa mbokk la nga né ko lég bul wor man ma wor ya may bëgg jaxala wax yow do té nga sante yalla yow suñu borom bi mu yox koor diko ki amul xel ñi am xel la wax way ki da am xel légui mo amul xel naka lay woré ah xelul numuy woré dina la waxal ben affaire nak xam nga luma la bëgg xamal sama lettre de démission lay jël jox lako nga signer mako ba bayyi ci yow dem ci benen serigne djebul ndax yow dong do serigne mak yow aduna bo lewuna ba ngay bind lettre de yow man xiyam met na ta tangna andu ga dal sama lettre de démission mom dina ko jël jox lako ndax man lima la xamal ken xamalu lako muso deg sa digënté robert la ngeen dund ba genn wax ko ben kër kër ndiagoy bang fay fréquenté lang fa defon bañu genn la kër ga tay ji mënon nako ci ko te musuma ko wax dama da ngay fen la ah bu mu ne day wor ma wor bu ko munul nak bu woru duma wor bama démissioné ah waaw wayaw da nga wor la wax ma tolo ko ba fo wax ben talibé ba na ak yalla ah yalla oh wa ñok ya ngi ngi do ay way wa man ki ay way wa ñok ni kana da ma bëgg rek ay gala ki may kan ki def fi la rek rek lala mais ki ku yabate la ma ñew mëna man da nga mol yo xana nga def sama tolo nga def mo la ilaha illallah ma yo dama dal la sin xaw mënon sa soxna la way di ma ne mëna xaw mënon sa soxna wa ta ta ba na ñew ki wër amna ay bagage mais mi ngi ci biir wa na xñu xit mu jël ko jara la ilaha illallah mi sin mi ya ngi dundu de eh ngapuñ mala de yow do de ay yow ay do mo ñoxit ñoxit eh kay yow kay sa tante ñew na sama tante ñew na ah leena da mar gang ci biti wa bagasam mi ne fofu indi ko ah kon day fanan ay yow lolu seen ye tay bu neex ay way ndaw way li lu mu don ha eh bag rek bi nga nan li rek la defo won ñak jomba de wa mako def a legi da wutuma nga bëgg waa bilay di nga xam ne man deewuma ngay mel ni hibba pataan nii waaw bu ma la bàyyoon ba nga melee ni liiñ doo toll ni ma toll bay sool sama mbubb baa doo la waaw yaa ñëwaat dama amoon problème ma ñëw si yow nga fajal ma ko waaw ma amaat problème ma ne damay ñëwaat si yow loo la wax ak kii ah dama ñëw ne ko ani Serigne Buzz mu ne ma nekk fi moom mooy Serigne Double Buzz yéen moom yéen a fidelu rek ci aw Serigne moom bu doon leneen bu ñëwee nga ni ko déedéet waaye Serigne moom bu ngeen ñëwee fekk leen fa ko ku leen ni Serigne la da ngeen ànd ceeg moom da nga fidel yow dugul ba su mu amee waaw luy baal màq waaw baax na lu doon say tànk damaa bëgg dem tukki dem Arabie Saoudite yow lu wuti Arabie Saoudite newoon naa la fii sama jëkkër jotul ginnaawam am nañ kuñ ma fa booleel ba ñu proposé ma salaire 600,000 yii ay nax la loolu moom bu ci dugg moom waaw noonu la lay def jëlee la fii nax la di la 600,000 boo demee dara doo gis waaw bu la neexee mun naa laa wan fii léegi Arabie Saoudite ak nan toog ak yëpp sama baati nëpp na loolu waaw yéen nag jànk jaleen xee Arabie Saoudite gis nga ñoo ñu fa nekk di génn ci télé ak ñaxtu des na juróom fukk yoo xam ne jotewun télé yi ak ñi dee te kenn gisu leen waaw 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 jeex la rek waaw déet leen nag moom mun naa la koo dimbalee waaw ma bu fekkee bëgg ngaa liggéey ba bëgg liggéey dinaa liggéey sama taalibe bu nekk fii ci war bi waaw waaw moom doo ci sonn te doo def dara ñu xëy ñu tijji la point war yi nga ne fa daan sa doole ah xanaa war yi moom ku ko am def lu la war xanaa du la jom waaw waaw looloo gën da ngay toogal
mo joge rek bo laam mom mo ubi lako yaa no ara la solo la xol xol ndatel bu la gisee do la bi la gisu xawla rek sakati makati njub du may obarnal de waaw waaw ha yi saf nga saf waaw da nga gis power gi waaw waaw la la xon rek ginaa ko sew mom lay delo rew ginaaw waaw yow lewta nga gor gor dug mu dox takat ni nga xamanteni amuñu dara day am sans jongama ju melni lolo jaxal na ma lol ñoxit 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 waye xaram lo dal yow han tas gna gis mu djub tas kagn la suba wala ah du suba waye tam yow pobar yi nga nan pobarata fi ne yow fi ne pobar djibam nga wara dépasser mag di nokos yok ci lepp momu gëna sax ba nga kani sax waye ñi nga don pobar sa dama dem dañoo pobarot pobar ke bu safé loyu tat ba bare pobar ge yow buñ ko yoké xaan da ngay toj pobar da nga ko wara sante de man ma ah lu tax nga doy ni pobar mo jinné bo la ak ñom ñoof la ba nga doy ni ah da jaru yi ah nga yi yara ya gat xel mo waxe nga dima bëgg rek dima so na nang tay biñ fi ñëw melo won ni ah yow da nga am lo yow sa kaas yeb won la sama sidiar yi nga doon foot ak sama yere yi lepp defato ci dara ay dama nank rek dama yakani wala legi da nga bëgg sik sakki per wi da nga ko minatu da nga ko bëgg sik sak ah ah deet waxa rek bu de da nga bëgg sik sakki ah det dege jekul baña toñu ko gëndi suma wax waxi lek damay tagok sama sagu no sagu na takaliko ndax yow biñ fi ñew comme ak liñ li la doylo ni mën na la yeggal li ba rabaski ala mom bu ko waxti nga jom tarbu ala nga bëgg tang lo yow hmm yow kay li nga wara xoxoko xol la xasa yi ma sol bobu legi mu na fexé ba saade hein da nga wara dem jël sama gram bu wex bi dem foot ko ma photo lokko ma eh ma photo lokko waay lo def ni li ngay def ni wala ma photo kon ah bo boy bi ngay photo waxuma la bo wex han wala gis li ah sama buntu bi warna ko yok ni nga tol nga xam xajato sa ci buntu bi ha bu won gi yokko nga de yow ñoo pap juuf ñoo wali sek walay bu lissel jox ko rek ko jox ko ni rek liss jarul lissel ak baat ne rek xama say rek waaw ter da xer ci yow de lo wax mu ni seigne jabay seigne jabay seigne jabay seigne jabay seigne jabay walay seigne bi contane ak torop ma way tal bi ma ñeekam lissane mom sama digane mom doy wolere ko yak lissane fan na ko de fan wi jinn ci jamono yi koor ku ko degele jox sul seri ah wax deg yalla jox nga ko ter sama xanga ngi tan loxe fi ñaan nga xam na jek na wax la xol xol ndate lu gisee do la bu ko xal wala sekete ba gëna ñu bari amin power na len de oké ay jere jef jere jef ci len jere jef mom power na len jere jef yalla nañ saf saf waaw yalla nañ saf saf kon bu ko defé jere jef ah jek jere jef jere jef jere jef ku bari ci dugal way ngor ko yegg motax amna ci yo xamanteni du jatt di xëccok seen bi wala nga nan ko ni wala ma ndax mom lamuy xam do ko xam nit man nga ma baña top ndax man da naka damay mel kuy dent demum damay yir rek esprit ko taxawal ngir limay gidé wa me nak yo xam nga yow da naka ay joyor la yom ndax dañ ko taxuta rafet nonu nak ndax sa gën gën gi wi nga def mom danaka melni ku dekk ñaawé ba du ko jaar sama xol mo toy ndax bi may ñew sama xar du pel te mo def la jint bi ci akana yaak mom legi nak mu neewon tay ñew jëppul ci yow bi may ñew ma nga and mo ko bay ci akana mom da ngay xam ni mbokum talibé la rek tan ni jambu ni bind comme yow la rek ya ko bindi kon du jël di nam na fe yoy ci ci ana mo mo ngi buddu fi mo ko ne li fi tok yeb amna ko andal wa wa ko mu dugg ci yox mako xam nga fuma jëm laaj nako
fuma jëm laaj ñoko